24 mars 2024 muy bisu élection présidentielle yi ñuy amal ñoo ngi fii ci centre de santé bi nga xamante ni moo nekk ci usine xorom ñi ngi taxaw ak mandataire bu coalition Diomaye président ci centre de vote bi nga xamante ni moo nekk fii ci Touba usine xorom Abdou ñoo ngi lay nuyu. Cheikh ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax di am mbégte ak kontaante si jàkkaarloo ak yow. li ñu fi gisagun ci suba ba léegi noo ko gisee nit ñi génn nañ bu baax voté si ndax ay incident amu fi ak yu mel noonu. waaw comme ni ñu ko xamee rek ay élection moom dafa nekk loo xamante ni si lu am solo la si sénégalais yi ren nag mu nekk élection yoo xamante ni si dafa am si weeru koor te weeru koor kenn ku ne xam na ko situation yi nga xam moom lay jànkuwanteel ba tax na ñi nga xamante ne si ñooy citoyens yi génn nañ si suba teel ñëw wax dëgg yàlla massivement ñu bare bari ñëw def li nga xamante ne si mooy seen ak citoyen yi mooy voté wax dëgg yàlla bi ñu xëyee ak léegi tamit gis ñu fi yenn accident yoo xamante ne si mën nañ ko wax xëy na bi ñuy doog a commencé rek bu bureau yi doog a tijji xam nga dañoo miinoon que ni représentants yi dañ leen daan jox ay notification ren nag xëy na élection yi ak dàq gi ñu ko dàqoon mu xaw a xat préfet bi joxewul ay notification bi ñëwee président yi xawoon nañoo am ak jafe-jafe si ñoom loolu parce que ñoom dañoo bëggoon ñu jox ay notification mais bi leen expliqué wax leen ne préfet kat moom moo joxe benn décret boo xamante ne si amul notification mais dañu war a sukkandiku si représentant bi carte d'identité bi nga xamante ne si moom lay présenté ko donc ñu dawal compréhension liggéey bi commencé bi liggéey bi commencé wax dëgg yàlla amuñu benn jafe-jafe boo xamante ne si seetlu nañ ko si ndax nit ñi ñu ngi doon wate normalement vote yi di dox normalement te yaakaar naa ne bi centre usine xorom moom ñi fi dajale ñëpp ay doomi xeer lañ moo tax it jàpp naa ne affaire yi commencé na si bismillahi rahmaani rahim fi mu toll nii tëj nañ bureau yi li des mooy ñu ngi commencé nekk si décompte yi incha allahu taala nam daan amee centre usine xorom noonu lañ ko gisewaate mooy bàccali saf-saf yi nga xamante ne si yàgg nañ ko fay def ci centre bi incha allah. am na lu ñu nemmeeku ci biir réew mi mooy bureau de vote yoo xamante ni dafa yéex a tijji loolu am na ci 22 bureau yi nga xam moo nekk fii ci centre bu usine xorom wala loolu amu fi. non bu dee centre usine xorom wax dëgg yàlla bureau yi moom teel nañu tijji xëy na bu ñu nemmeekoo bureau 18 bi ñi nga xamante ne si ñoo nekkoon ci biir bureau bi di liggéey xëy na seen compétent xawoon naa des ba liggéey bi xawoon na yéex trop ba nit ñi yaakaaroon ne bureau bi doxul mais finalement li ñu wut def mooy que nit ñi dañoo wut renfort dugal ko fa bi nga xamante ni wut na renfort bureau bi commencé dox finalement gis ngeen kenn des bi ñi waroon wate yëpp wate ne benn jafe-jafe boobu lañ ci sentir mais depuis ce matin teel nañoo tijji nit ñi teel nañoo ñëw wax dëgg yàlla nit ñi voté nañ instant yi ñi bëggoon a wate ñëpp voté nañ bureau yi tëj nañ ko de lépp ñu commencé ko si bismillah àggale ko si alhamdulilah amul benn problème. amul ci bureau boo xamante ni bi 18h jotee ñu war a tëj bureau yi nit ñi ña nga fa ba léegi mu laaj prolongation wala loolu amu fi. non loolu amu fi moom avant que 18h ñi nga xamante ne si waroon na voté nañ ba ñibbi seen kër yi ndax bi ñuy tëj bureau yi moom kenn koo xamante ne taxaw na pour voté moom amatul woon loolu moom amu fi si centre usine xorom bi moom. ñoo ngi lay sant monsieur le mandataire. waaw di leen sant bu baax a baax di leen jaajëfale si liggéey bu rafet bi jërë ngeen jëf. jërëjëf. léegi mën ngaa defar rapport daal ñu ngi jëm nangam sàngam. ay dëgg. waaw comme ni ñu ko gisee mbooloo mi ñoo ngi fii ci Touba fii ci usine xorom centre bi fi nekk bureau yi daanaka yëpp tëj nañ ko prolongation jotu fi am ndax daanaka avant 18h di jot sax bureau de vote yi daanaka kenn ñëwatu fi woon ñoo ngi fii nii fas yéene fee jóge ngir fas yéene dem ci centre bi nga xamante ni moo nekk ci Touba Darou Marnaan foofu lañ fas yéene jëm ci jamono bi ñun tool 18h nag jot na ci territoire national bi 18h jot na ci territoire national bi instant bi bureau de vote bu ci amul prolongation jamono bi tëj nga kon ñoo ngi nii jëm ci centre bi nga xamante ni moo nekk Touba Darou Marnaan bokk ci centre yi nga xamante ni nag ñoom ñoo ëpp ci commune bu Touba kon centre boobu centre bu am solo la ndax ñaari centre yi nga xam daanaka ñoo ëpp ci commune bu Touba mooy bi nga xamante ni moo nekk ci Touba Darou Marnaan jàkkaarloo ak sous préfecture bi ak bi nga xamante ni moom moo nekk ci université bi ñaar yooyu daanaka ku koy faral di gagné rek yow yaay faral di gagné commune bu Touba kon boog ñoo ngi nii ñu fas yéene jëm Darou Marnaan ñu fas yéene dem Darou Marnaan ngir taataan li nga xamante ni moom moo fa xew fas yéene jël mandataires yi nga xamante ne ñoom ñoo fa teewal seen ay parti ak représentant bureau yi ñoom ñu wax naka la ñu gisee vote bi nga xamante ni moo ngi am ci suba ñu ubbi woon bureau yi 20h bi 18h jotee ñu ubbi woon bureau yi 8h bi nga xamante ni 18h jot na ñu fas yéene tëj bureau yi fas yéene nag compter xob yi nga xamante ni moom la askan wi doon woote ba xam ban candidat moo jiitu kan moo fas yéene nekk juróomeelu président de la république bu réewum Sénégal kon loolu fii ak mën nañu ay waxtu
danañ tàmbalee am ay tendance yu leer waaye fii ak àjjuma tamit résultat provisoire yi dafa war a génn ginnaaw bu résultat provisoire yi génnee conseil constitutionnel moom mooy joxe résultat définitif yi ci conseil boobu nag ki ñuy fal fa lay delluwaat ginnaaw bu dee élection yi jeex na ci premier tour ñaari fan ci weeru avril ci la président bi fi nekk di Macky Sall di jox lenge yi ki nga xamante ni moom la ñuy tabb ci la ko war a jox lenge yi le 3 avril ci la war a def prestation de serment ngir fas yéene jiite réewum Sénégal ci juróomi at yi nga xamante ni moom la ñu dëgmal loolu nag daanaka lu ñu daan xaar ci ay at yu yàgg agsi nañu ci bis bi ba daanaka sénégalais yi voté nañu bureau de vote bu amul prolongation ci réewum Sénégal ak ci diaspora bi jamono bi ñu toll tëj na même ci diaspora boobu sax am na ay résultats yoo xamante ne yu bëri tàmbali na génn réew yu ci mel ni réew Turquie résultats yi génn na réew Arabie Saoudite résultats yi génn na réew mu ci mel ni réew Koweït bokk na ci réew yi nga xamante ne ñoom ñoo njëkk a génn seen ay résultats kon boog muy résultats yoo xamante ne bitim réew ñoom ñooy faral di njëkk a génn ay résultats même ci réewum France sax am na ci dëkk yoo xam ne yu ci mel ni Bordeaux foofu résultats yi génn na waaye tamit ci lu leer mooy tendance yi nga xamante ne moom moo jot a dégagé wu foofu le mooy candidat Bassirou Diomaye Diakhar Faye jiitoo na lu bëri ñi nga xamante ne ñoom ñooy fukk ak juróom-ñett naataango bi muy jonganteel ci course bi nga xamante ni moom moo jëm palais présidentiel jiitoo gum na leen ci résultats yi nga xamante ni moom moo génneegum ci diaspora bi résultats yi nga xamante ni nag moom mooy bàyyeekoo ci réewum Sénégal danañ xool ba xam lu muy demee moo yi diaspora bi ñooy méngoo wala boog candidat yi nga xamante ni jiitu nañ leen ci diaspora bi ñoom danañ wëlbati affaire yi danañ amal remontada déet wala déet loolu fii ak ay waxtu yu gàtt danañ ci xam dara danañ xam ndax yëf yi dana soppeeku wala yëf yi du soppeeku ñoo ngi nii daanaka rek egsi nañ ci centre bi nga xamante ne moo nekk Touba Darou Marnane jàkkaarloo ak sous préfecture bi mu bokk ci centre yi nga xamante ne ñoom ñoo gën a mag ci commune bu Touba muy centre boo xamante ni daanaka daal képp koo xamante ni gagné nga ko vraiment mën nga gagné commune bu Touba centre la bu am solo danañ fi nekk jël ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk jéem a jël mandataires yi jéem a jël représentant bureau de vote yi jéem a jël responsable politique yi nga xamante ni ñoom ñoo fi ñëw loolu la ñu fas yéene amal egsi nañ fi comme ni ngeen koy gisee population bi ñi ngi fi di tàmbalee suivre résultats yi comme ni ngeen ko gisee population bi ñoo ngi taxaw fii 18h jot na bureau bu ci amul prolongation dañ lay tëj ndax 8h la ñu wax ne bureau yi ci la war a ubbi ginnaaw bu bureau yu ubbee 8h bu 18h jotee dañu war a tëj bureau yi jamono bi ñu toll nag 18h jot na fépp ci territoire national bi kon boog bureau de vote yi dañu ko war a tëj. introsé sëriñ bi na nga def noo tudd. man Serigne Ebo boobu laa tudd waaw. élection présidentielle yi doon am ñu ubbi bureau de vote bi 8h jotee ñu ubbi bureau de vote bi 8h jotee 18h ñu tëj ko yow loo gisee ju lool. waaw lu ma gisee loolu Serigne boobu jël ndam li rek. Serigne boobu jël ndam li rek. waaw Serigne boobu jël ndam li waaw. waaw Serigne boobu jël ndam yàlla Serigne boobu jël ndam li ndax Serigne boobu la fi dina teg la fi aada teg la fi cosaan teg la fi diine sax teg la fi Serigne Touba teg la fi Maam Limaamu Laay teg la fi ñëpp teg la fi kii la fi diine kii la fi aada yëpp teg. waaw Kaber Mass Digas. jërëjëf booy tangaan. jërëjëf. at acca Fatake Nosros. jërëjëf Kaber moo Serigne Mboup. Serigne Mboup Zera Bira Sénégal. waaw nee na moom Serigne Mboup la bëgg mu jël ndam li waaye loolu moom danañ ci xam dara léegi nii danañ ci xam dara ndam li fan lay fas yéene féete grand loolu kon ñoo ngi nii ci centre de santé bu Darou Marnane police nationale moo ngi fi daanaka teg na ay grille de protection population bi nga xamante ni ñoom ñoo jege woon bureau de vote yi xaw nañ leen repousser tuuti kon boog daanaka jamono ji ñu toll dañu nekk ci waxtu wi génnee résultats yi kon aywa nañu wër mandataires yi nga xamante ni ñoom ñoo fi jot a nekk ñu joxe seen xalaat ci résultats yi nga xamante ni mi ngi tàmbalee wadd 18h jot na bureau de vote yi tëj nañ ko ci jamono bii ñu toll nii kon dañeen jéem a gis mandataires yi ak citoyens sénégalais yi fi nekk ñu joxe seen xalaat ndax bis bi juróomi at yu ne dañuy delloo sénégalais yi seen kaddu sénégalais yi bu ñu leen delloo seen kaddu sénégalais yi nag ñoom ñooy xool ndax seen kaddu ki ñu ko joxoon dañ ko koy joxaat wala dañ koy jëlee ci moom ñu jox ko keneen loolu danañ gis mandataires yi ñoom ñu joxe ci seen xalaat waaye lu wër ba wër mooy résultat yi moom danañ ko afficher léegi ci buntu bureau de vote yi
ginnaaw bi nga xamante ni représentant bureau yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci biir bureau yi coalition yëpp ñu am ñu leen fa teewal coalition yëpp am nañ ay représentant ci biir bureau yi journalistes yi ñoo ngi def seen liggéey ci jamono ji ñu toll waaye ginnaaw bu juróom-ñetti waxtu jotee bureau yi moom dañu koy tëj jamono ji ñu toll daanaka représentant bureau de vote yi dañuy nekk di wàññi xob yi ñoom ak président bureau de vote bi ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo bokk ci Sénat ñoom ñooy tëju ci biir ngir wàññi ginnaaw buñ ko wàññi pare ñu xam kan moo gagné ñu bind PV yëpp représentant bureau yëpp dañuy signé PV yooyu ginnaaw bu ñu ko signé ba pare représentant bu ne di nga yor benn PV ginnaaw boo yoree benn PV tamit dina am PV boo xam ne dañu koy taf ci buntu centre de vote bi am yoo xamante ni mooy dem buntu tribunal ba loolu nag moom mooy jàll tamit ba dem cour d'appel moo wax ni sànq ni ajjuma bii di ñëw résultat provisoire yi ci lañ koy génne ginnaaw bu résultat provisoire yi génnee conseil constitutionnel nag moo fas yéene joxe résultat définitif yi bu joxee résultat définitif yi bu dee élection yi dafa jeex ci premier tour bi kon ñaari fan ci weeru avril Macky Sall ci lay jox lenge yi ki nga xamante ni moom la ñu fal tey ndax la 3 avril bu boobaa ci lay prêter serment fas yéene jiite réewum Sénégal ci juróomi at yi ñu jël ginnaaw xam naa mandataires yi jamono ji duñu am jot ndax bureau de vote yi dañ koy doog a tëj dañoo nekk ci biir bureau yi ngir ñu compter ba xam bureau de vote bu ne kan moo fa gagné ak kan moo fa gagné wut loolu jamono ji ci la ñu nekk moo tax jamono ji ñu toll xam naa am mandataire wala nga am représentant de bureau du yomb ndax jamono ji dañuy compter yëf yi doog koo taf ginnaaw loolu nag da nga mën a am mandataire yi mais jamono ji ñu toll pour nga am mandataire yi loolu moom du mën a yomb ci jamono bi loolu tax mais population bi ngay gis jamono ji ñu ngi toog ci alentour bureau de vote yi di xool ñi ngi toog ci alentour bureau de vote yi di xaar résultat yi génn comme noonu ngeen gisee bureau de vote yi mi ngi noonu muy centre bu am solo centre bi nga xamante ni moom la ñu nekk am na 86 bureau de vote mooy centre bi nga xamante ni moom moo nekk Touba Darou Marnane centre boobu nga xamante ni moom moo nekk def seen liggéey rafet na lool waaye sant naa borom jumaa ji waaye Ousmane Sonko gañ na waaye góor centre bi nekk Touba Darou Marnane fi lañ nekk nii am na 86 bureau de vote centre boobu ci la ñu nekk jamono ji ñu toll yaakaar naa fii ak lu gàtt danañ am ay représentant de bureau danañ leen am fii ak kon police nationale ngeen gis noonu fii ak xam naa ay waxtu yu gàtt danañ am mandataires yi danañ am représentant de bureau yi askan bi nga gis ci alentour bureau de vote yi jamono bi nga xamante ni moom la ñu toll tey jii nag Sénégal ñu ngi doon voté premier tour élection présidentielle yu 24 mars 2024 élection yi nag mi ngi waroon a am ñaar fukk fan ak juróom ci weeru février atum 2024 waaye ni ñu ko xamee mooy élection yi dañu ko dàqoon looloo tax ñu dàq ko mu waroon am 25 février 2024 ñu dàq ko ba 24 mars 2024 tey jii nag élection yi am ñu voté premier tour bi bu dee jeex na tey jii Sénégal dina fal juróomeelu président bu dee élection yi jeexul ci premier tour bi tamit dañuy programmer deuxième tour bi ñaari candidat yi raw ci premier tour bi ñoom ñoo nar a jongante incha allah deuxième tour bi nga xamante ni moom moo fas yéene am Sénégal jamono ji ñu toll ci centre de santé bu Touba Darou Marnane population bi ñi ngi ci alentour bureau de vote yi mandataires yi ak représentant de bureau yi ñi ngi ci biir bureau yi jamono ji ñuy compter ginnaaw bu ñu compter ba pare danañu taf PV yi ci buntu bureau de vote yi ci jamono bi nga xamante ni ñoom pare nañ ci seenub liggéey ginnaaw bu ñu compter ba pare tamit bu ñu tafee ci buntu bureau de vote yi ba pare ñoom représentant de bureau yi kenn ku ne da nga am sa PV boo xamante ni moom nga yóbbul sa coalition loolu li muy jariñ mooy bu contentieux amee PV yooyu la ñuy génne loolu ci boppam lay jariñ kon boog nañu jël population bi ci kanam tuuti ñoom danañ mën a am tamit journalistes yi. jamono ji daal moom lu ñu mën a jamono ji daal lu ñu mën a xam mooy centre bi moom prolongation amu fi benn bureau amu ci prolongation bureau yëpp tëj nañu ko ci waxtu bi nga xamante ni ñu toll police teg na ay barrière de sécurité am baare na benn voie bi ñi nga xamante ne ñooy population bi nekkoon ci côté bureau de vote yi
repousser nañ leen ba ñu xaw a sori tuuti nekk ci beneen voie bi jamono ji ñu toll kon instant bi représentant bureau yi ak mandataires yi ak président bureau bi ak ñi nga xamante ni ñoom lay àndal ñoo nekk ci biir bureau de vote yi jamono ji ñu toll di compter xob yi kon ci kanam tuuti dinañ mën a am mandataires yi dinañ mën a am représentant de bureau yi dinañ mën a am tamit population bi bu première tendance yi génne. voilà kon mbokk yi yéen a ko déggee noonu mu mel na yéen ci ay ci bitim réew résultat yi jot naa wàcc mel na nag yooyu le résultat dafa waral ci ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye waaye itam bu Bassirou Diomaye Faye jàllee ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba di candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar moom moo cay daal di topp foofee ca Afrique du Sud gis nañu ki nga xam ne nag moom moo di Bassirou Diomaye Faye di candidat bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko di leaderu Pastef daal di jiital moom moo fa jël li nga xam ne nag moom moo di paie mën na ne moo fa daal di gagné ñoo ngi fii nag ci réewum Sénégal waaye tamit élection yi moom doomi réewum Sénégal yi ni nekk bitim réew tamit dañuy voté fële ci réewum France bureau de vote bi nga xamante ni moom moo nekk ci Paris nga xamante ni salle bi ñu ko yóbbu dafa ndawoon foofu consul bi nga xamante ni moom moo fa nekk consul bi nga xamante ni moom moo fa nekk dafa prolonger vote bi ba 19h yokk ci 1 heure de temps ngir sénégalais yi nga xamante ni ñi ngi rang bu gudd ñoom tamit ñu mën a voté ci jamono bi nga xamante ni foofu la ñu toll instant bi. voilà kon mbokk yi yéen a ko gisandoo foofu ñoo ngi fii nga xam ne moom moo di centre de vote yi nga xam ne moom moo nekk fii ci Daaru Manaan gis ngeen ko noonu ñu ngi fii jamono ji nag mandataires yi ak ñi nga xam ne ñoo fi représenté gars yi ñu ngi ci biir ñoom léegi bu ko defee dañuy xaar rek bu ko defee mandataires yi bu ñu génn rek ñu xool li nga xam ne moom moo di première tendance ñu xool fan la daal di jógee gis ngeen ko noonu léegi nañu ko xaar rek ñoo ngi fii ci centre de vote bi nga xam ne moom moo nekk Cheikh Mariam Diomaye gisuñu ko Diomaye da xanaa ma nga ca këram mel na daal tendance yi génnagum daal jamono ji mën na ci côté la jëm waaye YouTube yi nag ñu ngi koy xaar jamono ji gisaguñ ci benn ñu ngi koy xaar nag waaye bu fekkee ci bitim réew nag mën na nekk ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye moom moo jiitu candidat bi nga xam ne moom moo di candidat bi coalition Benno Bokk Yaakaar moom moo ci daal di topp mu di ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba di candidat ki nga xam ne moom moo di président sortant bi nga xam ne moom moo fi nekk di Macky Sall moom nag jamono ji moom moo waaj a daal di moo topp ci ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye bu ñu xoolee ñeneen ñi nag ñenn ñi dañuy am 5 ñi am 1 ñi am 0 waaw candidat yu bari ñenn ñi dañoo am li nga xam ne nag moom moo di 0 foofu ci bitim réew waaw njaga bu Diomaye mi ngi njaga ñaaw parce que fa la voté tey Diomaye mi ngi njaga ñaaw parce que tey jii fa la voté mook ay soxnaam gis ngeen ko noonu léegi bu ko defee dañuy xaar rek représentant bureau de vote yi génn bu ko defee ñu interroger leen xam li nga xam ne nag moom mooy résultat yi ak lan moo fi daal di tukkee tey jii ndax kan moo raw fi nga xam ne nag moom moo di ci centre de vote yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci Touba Darou Manane li nga xam ne nag moom moo di arrondissement bu Ndaam gis ngeen ko noonu léegi policiers yi nag dàq nañ ñi nga xam ne nag ñoom ñoo bëggoon a voté tasanteeg li nga xam ne moom moo di 18h jot ñu dakkal li nga xam ne moom moo di voté yi gis ngeen ko noonu def nañu li nga xam ne moom moo di ay barricade ngir wax ni li nga xam ne moom moo di vote yi daal dinay jeex dañu koy ajan yi ba baneen yeneen i présidentielle prolongation amul ba tax na ñi nga xam ne ñoom ñoo mandataires yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo représenté Sénat fi nga xam ne moom moo di ci bureau de vote yi jamono ji tëju na ngir wàññi li nga xam ne nag moom moo di xob yi xool li nga xam ne moom moo di tendance kan moo ëppale fi nga xam ne moom moo di fii nii waaw résultat yi mi ngi génn ci diaspora bi waaye dinañ leen ko jox lu gën a leer ci kanam tuuti dinañ leen jox résultat yi nga xamante ni moo bàyyeekoo ci réew Afrique yi nga xamante ni mooy
réew yi ñu dëkkandool mooy ay réew sénégalais yi voté Gambie yi voté ci réewum Côte d'Ivoire yi voté ci réewum Guinée réew yooyu yëpp dinañ leen jox résultat yi ci kanam tuuti ak ci réew yu ci mel ni réew Europe yi réew yu ci mel ni France réew mu ci mel ni Italie ak réew yu mel noonu ak réew yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci continent bu Asie tamit ci kanam tuuti danañ leen jox résultat yu gën a leer ci kanam tuuti tamit xam naa ni fii ñu nekk nii résultat yi dinañ ko afficher ci buntu bureau de vote yëpp taf ko ci ñu xam résultat yi nu muy demee ak élection benn tour lay nekk wala élection ñaari tour lay doon ci fàttali nag élection présidentielle yu 24 mars 2024 nii moo nekk fukkeelu élection ak ñaar ci réewum Sénégal mooy ginnaaw bi Sénégal amee indépendance am ba léegi fukki élection ak benn ci yoo xamante ne dañ doon fal njiitu réew moo jotoon am ak élection tey yi boo ko ci boolee muy fukkeelu élection ak ñaar yoo xamante ni suñu réew mi ngi koy am kon boog tey jii danañ xam ci élection yi ci lañ nar a xamee kan mooy juróomeelu président bu réewum Sénégal élection yi day jeex premier tour wala day dem ñaareelu tour bu dee day jeex premier tour comme ni ma leen ko waxee sànq bu jeexee kii fi nekk muy président sortant bi dana jox lenge yi ki ñu fal tey le 2 avril bu boobaa la koy jox lenge yi bu ko joxee lenge yi ñetteelu fan tamit ci weeru avril ci la ñuy def passation de service ginnaaw bu ñu defee passation de service bu defee moom passation de service le 2 avril le 3 avril day dem ci kanamu conseil constitutionnel ñu samp ko fa mu fas yéene jiite réewum Sénégal ci juróomi at yi nga xamante ni moom la ñu dëgmal kon mooy lu am solo élection présidentielle lu am solo la baat bi nga xamante ni moom la askan bi di yor moom lay dénkaane juróomi at yu ne la koy dénkaane bu juróomi at yooyu jeexee nag dañuy xool ndax ka mu ko dénkoon mi ngi am confiance am ba léegi bu dee amatul confiance am day jël baat boobu ci moom jox ko keneen koo xamante ni am na ci moom confiance bu dee wéy na ji de am ci moom confiance mu delloowaat ko confiance bi mu jiite réew moomu ci juróomi at yi nga xamante ni moom la ñu dëgmal. waaw yaakaar naa kon loolu la muy élection yu am solo te tey jii nag maa ngi wax ni sànq ne boo élection yi jeexee ci premier tour mooy nekk guléet ñaari alternance yi am yëpp mooy alternance bi nga xamante ni moom moo am ci atum 2000 ñëpp xam nañu ci ñaareelu tour bi la Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf demoon élection yi jeexee ci ñaareelu tour bi deuxième alternance bi tamit Macky Sall bi muy daaneel Abdoulaye Wade dañu dem premier tour ñoom ñaar ñu jàll deuxième tour Macky Sall gagné ko ci deuxième tour bi kon bu ñetteelu alternance booy am ci réewum Sénégal mu jeexee ci premier tour loolu guléet lay nekk ndax ñaari alternance yi am yëpp alternance yooyu dafa jeex ci ñaareelu tour bi kon tey jii bu kenn amee ndam ci candidat yi wala rawatina candidat bu bokk ci opposition bi guléet lay nekk ci histoire réewum Sénégal kon ni ñu ko fàttalee sànq tey jii ñu Sénégal mi ngi doon dund fukkeelu élection présidentielle am ak ñaar bi réewum Sénégal amee élection indépendance ba léegi élection yi nga xamante ne ñoom la ñu njëkk a dem ci ay présidentielle mi ngi nekk comme atum 1963 ci lañ njëkk a dem ci ay élection présidentielle ginnaaw ñaareelu élection présidentielle yi ñu ngi ko dem ci atum 1978 ci ginnaaw bi ñu demee élection ci atum 1978 atum 1973 tamit demaat nañ ci ay élection atum 1978 demaat nañ ci ay élection 1978 boobu sax am na solo lool ndax élection yu 1978 mooy élection yu njëkk a discuter ci histoire Sénégal ndax élection yi ma lim yëpp mooy yu 63 mooy yu 68 mooy yu 73 ñetti élection présidentielle yooyu Léopold Sédar Senghor moo ci doon dem amu ci woon benn adversaire élection yi nga xamante ni moom la ñu njëkk a discuter ci histoire Sénégal mooy élection yu 1978 élection yooyu nag ci la Abdoulaye Wade jongante woon ak Léopold Sédar Senghor ginnaaw loolu nag élection yi fi jaar yëpp Abdou Diouf daf doon jongante ay opposant ba ni muy daanoo Abdoulaye Wade di jongante ak ay opposant ci taarixu Sénégal tamit lu jiitu élection yi nga xamante ni mooy am ci atum 2024 te ñu koy dund ci jamono ji ñu toll élection yu 2007 moo ci ëppoon candidat ak 15 candidats tey jii élection yi am na dëgg la am na ñaar ñu désisté woon waaye conseil constitutionnel nangulu leen seen désistement yooyu ñu désisté woon kon élection yi nga xamante ni mooy atum 2024 ci histoire Sénégal moom moo ci ëpp ay candidats kon bëri na yoo xamante ni c'est la première fois mu am ci histoire Sénégal ci élection yi li am danañ xam ndax première yooyu day continuer ba léegam déet loolu nag li ci kanam rawati ba li tax première yooyu day continuer bu dee élection yi jeex na ci premier tour dana nekk alternance bu njëkk boo xamante ni mi ngi am te nar a jeex ci premier tour bi kon boog bu dee opposition bi gagné na ko ci premier tour bi dana nekk alternance bi nga xamante ni ci ñetti alternance yu Sénégal nar a dund boo xamante ni moo nar a jeex ci premier tour bi.
ma reporté wala ma jëlale image non grave grave dama mais est-ce que voilà kon mbokk yi yéen a ko gis noonu ñu ngi xaar li nga xam ne moom moo di résultat yi li nga xam ne moom moo di ci bureau de vote yi nekkee fii ci Daarul Marnaan kon nag wéy leen di abonné te j'aime li nga xam ne nag moom moo di vidéo bi bu ko defee ñu ci bari mën koo daal di jot gis ngeen ko noonu policiers yi daal di nañuy baare foofu ngir dakkal oto yi nga xam ne ñoom ñoo fi jaar ndax bureau de vote yi ñu ngi ci sunu kanam yéen a ngi jàkkaarloo ñi jamono ji mandataires yi ak représentant bureau de vote yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Sénat ñoom tëju nañ ngir wàññi xob yi maanaam kan moo gagné ci bureau de vote bu nekk gis ngeen ko noonu kon nag taaxirlu leen ci kanam tuuti mandataires yi génn waaye itam ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di représentant bureau de vote yi bu ko defee ñu xam kan moo gagné ci bureau bu nekk waaw ñu ngi fi nga xam ne moom moo di ci Daarul Marnaan bureau de vote yi nga xam ne ñoom ñoo fi daal di nekkee jamono ji nag ñi nga xam ne ñoom ñoo way takk der yi jamono ji daal dinañu baare fi nga xam ne moom moo di tali bi loo ko waral nag du leen lu dul jamono ji ñi nga xam ne ñoom ñoo di ñu war a wàññi xob yi mu di représentant bureau de vote yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo fi teewal Sénat jamono ji ñoom ñoo fi toog ngir wàññi li nga xam ne nag moom mooy xob yi gis ngeen ko noonu am na ñu jot a génn noonu léegi nañu taaxeerlu xëy na ci kanam tuuti résultat yi dana daal di génn fii ci Touba Daarul Marnaan di centre bureau de vote boo xam ne bu mag la waaw gis loolu ci Touba itam gis ngeen ko noonu am na ñu jot a génn bu ko defee dañuy xaar ñeneen gis ngeen ko ñi ngi génn ndànk-ndànk gis ngeen ñi nga xam nag ñoom ñoo di takk der yi ñi ngi taxaw ci wetu buntu bi waaye itam yor nañ fi seeni oto itam bari na fi lool gis ngeen ko noonu ñoom ñu ngi noonu barrage nañu fi nga xam ne moom moo di ci tali bi waaye itam oto yi ñu ngay jaar ci beneen pegg ba gis nañ ñi nga xam ne jàpp nañ ne ñoom voté guñu jàpp nañ ne ñoom voté guñu ñoo ngi nii ci ginnaaw grillage yi ginnaaw bi nga xamee ne nag 18h jot na la ñu leen daal di wax ne li nga xam ne moom moo di vote bi daal dinay arrêté waaye itam prolongation amu ci benn yoon gis ngeen ko noonu ñoom ñoo ngi noonu bari nañu lool xëy na ñoom bu ñu voté woon yeneen i candidat danañu am chance gis ngeen ko bu ñu voté woon ñoom xëy na yeneen i candidat yoo xam ne amuñu woon chance ñi bu ñu voté woon mën nañu am chance léegi nañu xaar ci kanam tuuti bureau de vote bi mi ngi noonu ngeen jàkkaarlool leneen tamit loo xamante ni am na solo lool mooy élection présidentielle yi taux de participation bi am na solo trop ndax daanaka midi dëkk yu bëri ñu ngi ci woon seen taux de participation bi ñu ngi woon ci 30% ci 14h ñu bëri ñu ngi woon ci 40% jamono bi nga xamante ni 16h moom lay jot ñenn ñi ngi ci 50% ñi ngi 55% département bu ci mel département bu Saint-Louis taux de participation bi àgg na ci 63%. loolu nag day am solo loolu ndax njiitu réew bi ñu war a fal dafa war a am légitimité boobu nag li ko koy may mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo yore électeur nekk ci fichier électoral bi nekk 7 300 000 ak lu tegal tuuti ñooñu ñi ci ëpp votel ko boobaa dana gën a am légitimité kon taux de participation bi day am solo lool département bu ci mel ni Saint-Louis buñ gisee ni département boobu taux de participation ci 17h àggoon na ci 63%, yeneen département yu ci ëpp ñi ngi 50%, ñi ngi 55%, ñi ngi 58%. kon taux de participation élection présidentielle mooy faral di ëpp yeneen élection yu ci mel locales yu ci mel législative ndax législative daanaka taux de participation bi dafay tourner ci ay 40%, ay 45%, yenn saa yi sax du àgg foofu day ak ay 38% yooyu waaye élection présidentielle daanaka taux de participation yi ci gën a bon ay 50% wala 51% lay doon. taux de participation nag daanaka bi ëppoon ci ay élection présidentielle bokk na ci ba atum 2019 ak 66% ci taux de participation bi tey ñii da ñuy xool ci territoire national bi yëpp ginnaaw bu ñu paree ci département bu nekk ak sa taux de participation ginnaaw danañ xam ni taux de participation bi fan la toll ndax àgg nañ ci atum 2019 ak 66% yi wala boobu àgguñu foofu waaye bu ñu fa àggut tamit danañ ko jege lool ndax maa ngi wax sànq ni département yu ci mel ni
département yu mel ni Saint-Louis àgg nañ ci 63%. ba léegi ni ñuy waxee ak yéen ci centre de vote bi nga xamante ni moom moo nekk fii ci Touba jàkkaarloo ak sous préfecture bu Daaru Marnaan bureau de vote yëpp tëj na ci jamono ji ñu toll 86 bureau de vote ñoo ci nekk bureau de vote yëpp tëj na mandataires yi ak représentant de bureau yi président bureau de vote yi ak ñi ñu àndal liggéey bi yëpp ñu ngi ci biir jamono ji di wàññe population bi nga xam ne jege woon nañ bureau yi police yi nga xamante ni bi 18 heures day jege indi na ay barrière de sécurité am teg na barrière de sécurité yi teg na barrière de sécurité yi teg na barrière de sécurité mi repousser population bi ci ginnaaw population bi nag ñoom i taxaw di xaar résultat yi nu muy demee kenn ku ne yaa ngi bëgg sa candidat gagné coalition bi nga bokk gagné waaye li ci des moom bëreetul dara danañ xam fii ak ay minutes yu gàtt rek bureau de vote bu nekk kan moo ko gagné ak département bu commune bu nekk kan moo ko gagné département bu nekk kan moo ko gagné ak kan moo gagné région bu nekk loolu nag buñ ci sukkandikoo ci première tendance yi daanaka da nga mën a xam ndax élection yi benn tour lay doon wala doog dañuy jàll ci ñaareelu tour bi. waaw tout est possible élection yi mën na jeex premier tour mën na jeex ñaareelu tour. non li wóor ba wóor mooy élection yi mën na jeex premier tour mën na jeex mën na dem deuxième tour waaye tamit élection yi bu dee dañuy analyser froidement rek mën nañu wax ni élection yi moom tendance yi mën nañu sukkandiku ci tendance yi mais mën nañu sukkandiku ci campagne bi mën nañu sukkandiku ci année yi nga xamante ni moom la Sénégal dund ci wàllum politique ci at yi ñu génn ndax Sénégal bipolarisation moo fi am ñaari camp ñoo jàkkaarloo daanaka bipolarisation réew bu mu am élection yooyu du faral di bëri surprise résultat yi day dem ci camp bi wala mu dem ci camp bi rek daanaka noonu lay faral di demee. bëgguma tudd coalition yi sax jamono ji ginnaaw résultat yi génnagut waaye ku xam Sénégal ak at yi ñu génn moom bipolarisation moo fi am ñaari camp ñoo fi am daanaka duel bi nga xamante ni moom moo fi amoon dox ci diggante ñaari leader politique daanaka kenn ku ne da nga samp sa mbër moom la ñuy tuddee duel par procuration kenn ku ne samp sa mbër xeex boobu am na journal bu bind titre bu am solo sax barki démb tuddee ko l'ultime duel Macky Sonko. am na loo xew waaw kon bureau 86 la fii nga xamante ni mooy centre bi nga xamante ni moo nekk ci Touba Daaru Marnaan li leer ba leer mooy bureau de vote boobu li ëpp solo ci résultat yi mooy Amadou Ba mi ngi ci am 16 voix waaye ki nga xamante ni mooy Bassirou Diomaye Faye am na ci 279 voix ci bureau de vote bi nga xamante ni moom moo njëkk a génn fii nga xamante ni moom mooy centre de vote bi nga xamante ni moo nekk Touba Daaru Marnaan résultat boobu moo njëkk a wàcc fii nga xamante ni moom mooy ci centre de vote bi nekk Touba Daaru Marnaan jàkkaarloo ak sous préfecture bi mooy bureau de vote numéro 86 Bassirou Diomaye Diakhar Faye am na ci 279 voix waaye ki nga xamante ni nag 279 voix la ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye am ki nga xamante ni mooy Amadou Ba 16 voix la ci am mooy résultat bi njëkk a wadd
fii nga xamante ni moom mooy centre de vote bi nga xamante ni moom moo nekk fii nga xamante ni moom mooy jàkkaarloo ak sous-préfecture bu Ndaam kon yéen a ngi gis population bi noonu ñi ngi taxaw takk der yi ñi ngi taxaw yeneen bureau de vote yi lu gàtt tuuti rek résultat yi dana génn ñu mën koo xam. ok jërëjëf gis ngeen ko noonu ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye moo am 279% fi nga xam ne moom moo di bureau de vote bi nga xam ne moom moo njëkk a génn mu di bureau de vote 86 ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba am li nga xam ne moom moo di 16% gis ngeen ko noonu réaction yi nga xam ne moom moo fiy xew gis ngeen ko noonu ñi nga xam ne. waaw loolu moo génnagoon ci résultat yi yéen a ngi gis population bi ñu ngi tàmbalee jubilé résultat yi mooy doog a génn jamono ji nga xamante ni ñu toll bureau de vote 86 affiché nañu résultat yi maa ngi wax ni Bassirou Diomaye Faye am na ci gis ngeen population bi ñu ngi doon tàmbalee léegi maa ngi doon wax centre bi naan 86 bureau de vote la waaye du 86 waaye 87 bureau de vote la bureau numéro 86 nag la résultat yi génn yeneen 86 bureau de vote yëpp ñoo ngi xaar seen ay résultats lu yàggatut dara dinañ ko taf ci buntu bureau de vote yi waaye daal li tax ñu jox leen ñaari résultats yooyu daanaka loolu mooy li ci ëpp solo daanaka jàkkaarloo bi foofu la gën a doxee duel bi nga xamante ni mooy dox ci diggante ñaari inspecteur des impôts yi. Junior ñëwal fi may ñu ci tuuti Junior kaana la xool yawa bureau 86 non bureau 86 la résultat yi génn fi nga xamante ne mooy centre bi nga xamante ne moo jàkkaarloo sous préfecture bu Ndaam bureau de vote boobu nag moom la ñu tafagun ay résultat am ci buntu bureau de vote bi candidat Bassirou Diomaye Diakhar Faye am na ci 279 voix candidat Amadou Ba am ci 16 voix ñi ngi xaar yeneen 86 bureau de vote yi ba xam nan lay demee ndax ba xam Diomaye dana gañewaat yeneen bureau de vote yi wala boog Amadou Ba dana amal remontada wala boog yeneen candidat yi danañ def surprise loolu dañ ko war a xool. Janora naka mu yaa ngi si jàmm après nga may ñu benn rek beneen résultat génnaat na mooy bureau 70 ki nga xamante ni mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye am na ci 253 voix ki nga xamante ni moom mooy candidat Amadou Ba am na ci 33 voix mooy ñaareelu résultat bi nga xamante ni moom moo génn ci centre de vote bi nga xamante ni moom moo nekk Daaru Marnaan résultat bi génn na mooy ñaareelu bureau bi fii génn mooy 70 voix la bureau 70 bokk candidat Bassirou Diomaye Diakhar Faye am na ci 253 voix candidat Amadou Ba am na ci 33 voix mooy ñaareelu bureau de vote bi nga xamante ni résultat am affiché nañ ko ci buntu bureau de vote yi mooy bureau de vote bi nga xamante ni moom mooy numéro 70.
bureau de vote 70 Bassirou Diomaye 53 Amadou Ba 33. waaw kon yéen a ngi gis population bi ñoom dañuy déglu rajo bi di seetaan site internet yi résultat yi bu génnee ñoom bu ñu xamee ne seen candidat dafa moom moo gagné bureau de vote boobu jot a génn ñoom dañuy jubilé moo tax ngay dégg yenn saa yi ñuy yuuxu looloo ko waral fii nga xamante ni ci centre de vote bi nga xamante ni moo nekk ci Touba Darou Marnane ñaari résultat moo fi génnagul mooy bureau de vote 86 ak bureau de vote 70 ñaari bureau de vote yooyu yëpp nag Bassirou Diomaye Faye moo ko gagné goon daanaka candidat bi nga xamante ni seen jàkkaarloo moo gën a fës mën nañ ko tudd mooy candidat Amadou Ba daanaka rawee na ko ci lu bëree bëri benn bi am na 70 bi benn bi mooy bureau de vote 86 am na ci 279 voix ki nga xamante ne mooy candidat Amadou Ba am ci 16 voix waaye bureau de vote 70 bi tamit candidat Bassirou Diomaye Faye am na ci 253 voix candidat Amadou Ba am ci 33 voix ñu ngi xaar yeneen 85 bureau de vote yi nan lay demee ba xam Diomaye Faye day gagné yeneen yi Amadou Ba daf koy gagné wala boog yeneen 17 candidats yi dañu koy gagné loolu boog li ci kanam rawuti bët daanaka naataango journaliste yi nga gis ñu taxaw nii takk der yi taxaw fii population bi taxaw ci ginnaaw. waaw kon ñetteelu bureau de vote bi nga xamante ni moom la ay résultat am génn fii ci centre de vote bu Darou Marnane jàkkaarloo ak sous préfecture bi mooy bureau de vote numéro 15 candidat Bassirou Diomaye Faye am na 260 voix candidat Amadou Ba am na ci 32 voix mooy ñetteelu bureau de vote bi nga xamante ni ay résultat am affiché nañ ko ci buntu bureau de vote bi ñu nga xaar yeneen 84 bureau de vote yi seen ay résultat ndaka lay demee. moo di Bassirou Diomaye Faye moom moo fi daal di gagné
waaye itam ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba topp ci ginnaawam kon nag ni nu ngeen koy gisee ñu xaar yeneen 84 bureau de vote yi nga xam ne jamono ji ñooñu des fi nga xam ne moom moo di ci Daarul Mannaan centre vote bi nga xam ne moom moo fi nekk itam centre vote bu mag nekkoon 87 su ma jumul jamono ji nag mën nañ ne 84 bureau de vote moo des ngir ñu xam kan moo fa gagné ba xam yeneen candidats yi danañu am sens ci yeneen bureau de vote yooyu léegi nañu xaar bu ko defee bu yeneen bureau de vote génnee rek ñu mën leen ko wan wax leen li nga xam ne nag moom moo fa daal di tukkee gis ngeen ko noonu léegi nañu xaar yeneen bureau de vote yi tijji taf li nga xam ne nag moom moo di résultat yi ñu xam kenn ku ne la nga fa daal di gaña gis ngeen ko ba tey ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndaw yi ñibbeeguñu ba tey ñoom ñi ngi taxaw ba léegi waaye itam di xaar li nga xam ne nag moom moo di résultat yi mu mel ne nag ñi fi ëpp jamono ji ñi ngi fare ci kaw ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye ginnaaw bi nga xamee ne joxe nañu résultat yi ñoom nag daal dinañu yuuxoo waaye itam bég lool léegi nañu xaar yeneen yi nga xam ne nag moom moo daal di des bu ko defee ñu wax leen li nga xam ne nag moom moo xew daal di xew mbokk yi ngeen ko noonu bureau 15 yaa ngi reere en tout cas daal jamono ji li génnagul moom mën nañ ne ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye moo raw yeneen candidat yi ci ñetti bureau yi nga xam ne jot na daal di génn yeneen bureau de vote nañu am na beneen bureau de vote boo xam ne ñu ngi ñu koy signalé léegi nañu daw wan leen la nga xam ne nag moo daal di tukkee am na yeneen ñuy signalé ci kanam léegi nañu daw wan leen ko abonné leen nag dafa partage live li nga xam ne moom moo di live boo ko defee mu gën a mën a yaatu gis ngeen ko 270 bureau de vote numéro 34 la comme ni ñu ko gisee Bassirou Diomaye Diakhar Faye 270 voix candidat Amadou Ba mi ngi ci 30 voix am na ci ku ci mel ni docteur Boubacar Camara mi ngi ci 0 voix Déthié Fall 0 voix professeur Daouda Ndiaye 1 voix Habib Sy 0 voix Khalifa Sall 1 voix Idrissa Seck 1 voix Aliou Mamadou Dia 0 voix comme ni ñu ko gisee noonu daanaka daal bureau de vote yi nga xamante ni yooyu lañ gisagun yëpp ñett daanaka jàmmaarloo la diggante ñaari inspecteur des impôts yi waaye daal écart bu mag a mag amagun na ci ñetti bureau yi nga xamante ni moom moo génnagun fii nga xamante ni wala boog ñeenti bureau de vote yi nga xamante ni génnagun na mooy numéro 15 génn na numéro 34 génn na numéro 70 gis na ak numéro 86 waaye ñeenti bureau yi nga xamante ni moom moo résultat yi génnagun na yëpp fi nga xamante ni moom mooy centre de vote bi nga xamante ni moom moo nekk ci Daaru Marnaan jàkkaarloo ak arrondissement bi yëpp Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ko gagné nag ak écart bu sore. leeragul de des na de bureau de vote numéro 34 moom la résultat yi mujjee génn Bassirou Diomaye Diakhar Faye am na ci 270 voix candidat Amadou Ba nekk candidat Benno Bokk Yaakaar am na ci 30 voix bëri na ci 0 bëri na ci 1 ñi nga xamante ni candidat yu ci mel ni Habib Sy Cheikh Tidiane Dièye ak ñu ci mel noonu am nañ 0 ku ci mel ni candidat Aliou Mamadou Dia ak ku ci mel Khalifa Sall am nañ ci 1 voix
ci bureau de vote bi nga xamante ni moom la ñu mujjee affiché ci centre de vote bi nga xamante ni moo nekk ci Touba Darou Marnane jàkkaarloo ak sous préfecture bi mu nekk ñeenteelu résultat bi nga xamante ni génn na ci 87 bureau de vote yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci centre de vote bi 4 génnaguñ nañ ci mooy bureau numéro 34 bureau numéro 15 bureau numéro 70 ak bureau numéro 86 ñoo génnagoon waaye 4 bureau yooyu yëpp candidat Bassirou Diomaye Diakhar Faye daf ko gagné ñoo ngi xaar yeneen bureau yi ba xam nu muy demee ba xam remontada dina ci am wala boog mooy continuer di gagné centre de vote bi loolu li ci kanam rawati bët danañ ko ànd ak yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy seetaan en direct. comme niñ ko gisee tamit nga jëlal ñu ko pick-up bee di ñëw ay ndogale indi ndax élection yi tamit bu ngeen fàttali ko dafa nekk ci weeru koor seen représentant yi ñi nga xamante ni ñoom ñoo leen xëyaloon ci bureau de vote yi ñoom la ñuy jox ndogu ñii moom ñi may gis ni waa coalition Diomaye président lañ mën nañu avancer ñu jël leen seen ndax bureau de vote yi yëpp maa ngi wax ni 87 bureau de vote la kon bureau bu nekk buñ ci amee ku ci siège seen 87 personnes ñi ngi fi ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy seen ay mandataire waa coalition Diomaye président ñoom ñoo nekk nii ñoom ñoo indil ñi nga xamante ni ñoom ñooy seen ay représentant de bureau ñoom la ñuy indil ndogu ci jamono ji ñu toll ak seen mandataire kon boog résultat yi mi ngi tàmbalee génn 4 bureau moo fi wàccagun ci jamono ji ñu toll waa coalition Diomaye président ñoom ñoo ñëw nii maa ngi ak kenn ci ñoom koo xamante ni daanaka moo ngi woon ci organisation bi ci campagne électorale bi jamono ji ñu toll nag maa ngi wax ne élection présidentielle la waaye dañ ko def ci weeru koor 87 bureau de vote ñoo nekk fii te kon ñoom 87 bureau de vote yëpp am ngeen ci représentant wala. waaw 87 yëpp am nañ ci représentant benn bu ne ndax ñun xaaruñu ba élection bi ñëw rek ñuy soog a liggéey te boo xoolee Pastef li mu liggéey ci élection bi moom mosu ko liggéey ci benn élection. kon ñoom ngeen di indil ndogu yi nii. waaw ñoom lañu indil ndogu nii tey. yeneen centre de vote yi mbaa ñooñu dinañ ndogu wala. waaw dañ ko defoon découpage centre yu ne ñu am ñu leen féetale ñu war leen defaral ndogu man nag ña ngi ma joxoon centre bi ak waa Ndam ñoom laa war na yóbbul ndogu nii. baax na jërëjëf. jërëjëf. voilà kon mbokk yi gis ngeen ko noonu ni ngeen ko gisee ñi nga xam ne ñoom ñoo di coalition Diomaye président ñoom ànd nañu indi li nga xam ne nag moom moo di seen i mandataire li nga xam ne moom moo di ndogu waaye itam gis ngeen ko noonu léegi nañu xaar yeneen résultats yi nga xam ne ñoom ñoo war a génnee ci bureau de vote 82 wala sax ñu ne 83 bureau de vote yi nga xam ne ñoom ñoo daal di des fii nii bu ko defee ñu xaar résultats yi nga xam ne nag ñoom ñoo fi daal di juddoo waaye itam fàttali leen ba tey yi nga xam ne jot na fee juddoo jamono ji mën na nekk ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye moo fi jiitu ak écart bu rëy ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba waaye itam ak yeneen ñi nga xam ne moom moo di yeneen candidats yi kon nag nañu xaar yeneen résultats yi nga xam ne nag jamono ji mën nañoo xaar mu ñëw nañu xaar yeneen résultats yi nga xam ne nag mën nañoo ñëw léegi mën nañoo xaar yeneen résultats yi nga xam ne nag mën naa ñëw gis ngeen ko noonu waa coalition Diomaye président ñoom ñoo indi li nga xam ne nag moom moo di seen représentant waaye itam ak seen i mandataire li nga xam ne moom moo di ndogu waaye itam gis ngeen ko noonu ba tey ñi nga xam ne ñoom ñoo di patriotes yi ñi ngi taxaw ci grillage yi waaye itam di xaar li nga xam ne moom moo di résultat yi waa fàttali leen ba tey ki nga xam ne yi nga xam ne moom moo fi jot a génnagun yëpp ki nga xam ne moom moo fi jiitu waaye itam raw fi ak écart bu rëy moo di Bassirou Diomaye Faye waaye abonné leen te partage li nga xam ne nag moom moo di live bi j'aime li nga xam ne nag moom moo di vidéo bu ko defee ñu bari mën cee jot live bi mën a yaatu bu baax a baax ngir ngeen mën a xam résultat yi nga xam ne moom mooy tukkee fii ci centre de vote yi nga xam ne moom moo nekkee fii ci Darou Marnane nañu xaar kon yeneen bureau de vote wala sax ñu ne 83 bureau de vote yi nga xam ne moom moo des ñu génn ñu xamal leen kan moo fa daal di jiitu ñu xool ba xam yeneen candidat yi dana am sens jiitu fa wala gagné li nga xam ne nag moom moo di ca bureau de vote boobee danañu ci xam dara ci kanam
léegi partagé leen li nga xam ne nag moom moo di live bi te j'aime ko bu ko defee nit ñi wala sax sénégalais yu bari yi nga xam ne ñoo toog seen kër mën a xam li nga xam ne moom mooy xew fii ci centre de vote yi nga xam ne moom moo nekk fii ci Daarul Manaan jëloon li nga xam ne nag moom moo di arrondissement bu Ndaam nañu xaar kon ci kanam tuuti xaar yeneen centre de vote yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk des 82 wala 83 côté yooyu noonu ñu xaar kan mooy daal di génn nañu xaar su ngeen ko noonu nañu wéyal bu baax sa bàyyi la nga ndogu wala yow loolu ciwul wala le am gaay man moo amu problème moom bu ma doogee bu ma àggee kër gi moom maanaam ma ne kii waaye yow kay la ah ñu doog si gis ngeen ko noonu ñoom ñi ngi taxaw ci li nga xam ne nag moom moo di grillage yi waaye itam ci ginnaaw li nga xam ne di xaar li nga xam nee na ñoom ña ngay wax ne tëluñu li nga xam ne moom moo di ndogu gis nga léegi ñoom ñi ngi wax ñi ngi kaas li nga xam ne moom mooy seen droit ñoom la ñuy wax moo di jomaay moom fii waaye itam nee na tëluñu li nga xam ne nag moom moo di ndogu la ñu bëgg mooy ñu joxe li nga xam ne moom moo di résultat yi joñe na soxlawuñu ndogu boo ngi lii doy na waar waaye itam fàttali leen ba tey li nga xam ne moom moo fi jot a génnagoon ba tey ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye moom moo fi daal di jiitu ak écart bu rëy ba tax na ñi nga xam ne ñooy militants yi taxaw nañu di wax ni soxlawuñu li nga xam ne nag moom moo di ndogu la ñu bëgg kay mooy ñu wax leen li nga xam ne nag moom moo di résultat yi nga xam ne moom moo juddoo ci li nga xam ne nag moom moo di centre de vote yi waaye itam waxaat leen ne centre de vote yi nga xam ne jot naa génn mu di 4 yi ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye di candidat bi nga xam ne kii di Ousmane Sonko moo ko daal di jiital te ko ci li nga xam ne nag moo di askanu Sénégal jamono ji mën nañ ne moo fi daal di jiitu waaye itam ki nga xam ne moom moo di candidat bu Benno Bokk Yaakaar di président Macky Sall ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba moo topp ci ginnaaw ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye fii ci bureau de vote yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Daarul Manaan waaye itam yeneen candidat yi ñenn ñi am nañu li nga xam ne nag moom moo di un voix ñenn ñi am li nga xam ne nag moom moo di zéro kon nag mën nañ ne diggante bi ki nga xam ne nag moom moo di Amadou Ba waaye itam ak ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye ñoom ñoo yor mbir yi kon nag nañu xaar li nga xam ne nag moom mooy tukkeewaat ci bureau de vote yi ñi nga xam ne ñoom ñoo di militants yi ñoom la ñuy wax du lenn lu dul bëgguñu lenn lu dul résultats yi daal di réel li nga xam ne moom moo daal di tukkee fii ci Daarul Manaan ci centre de vote yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk waaye soxlawul li nga xam ne nag moom moo di ndogu mu mel ne nag saa su ne ñoom dañuy wane li nga xam ne nag moom moo di seen détermination waaye itam comme ni ko seen leader waxee woon ñu taxaw saytu li nga xam ne nag moom moo di élection yi waaye itam saytu li nga xam ne nag moom moo di bureau de vote yi xaar li nga xam ne moom moo di résultat yi kon nag jamono ji ñoom loolu la ñu daal di def ñoo ngi ne taxaw jàkkaarloo li nga xam ne nag moom moo di centre de vote yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Daarul Manaan mbokk yi léegi bu ko defee dañuy xaar ci kanam tuuti rek yeneen bureau de vote ji taf li nga xam ne nag moom moo di résultat yi bu ko defee ñu mën leen koo wax digtal leen ko bureau bi nga xam ne nag ci la ñu mujj léegi ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye am na ci 270% ki nga xam ne moom moo di ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba am ci li nga xam ne nag moom moo di 30% mu di bureau 15 Amadou Ba am na ci li nga xam ne nag moom moo di 30% Aliou Mamadou Dia am ci li nga xam ne moom moo di 1% ki nga xam ne moom moo di Khalifa Ababacar Sall am li nga xam ne moom moo di 1% itam ak yeneen i candidat ki nga xam ne moom moo di Cheikh Tidiane Dièye ak itam ki nga xam ne moom moo di Habib Sy ñoom dañ cee am li nga xam ne moom moo di 0 voix waaye itam kii di Bassirou Diomaye Faye am na ci 270% jamono ji nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di militants yi waaye itam ak sympathisants yi jamono ji taxaw nañu la ñu bëgg mooy ñu reeral li nga xam ne nag moom mooy tukkee fi nga xam ne moom moo di ci centre bureau de vote yi ñu xaar nag ba xam yeneen i candidat danañu am sens ngir gagner li nga xam ne nag moom moo di yeneen centre de vote yi nga xam ne jamono ji génnagul nañu xaar kon jamono ji nag mën nañ ne ndogu soreetul te jamono ji mooy loolu dañoo war a dagg live bi sax mais nañu xaar yeneen centre de vote yi nga xam ne comme que sénégalais yu bëri jamono ji ñu ngi ñuy xaar ci li nga xam ne nag moom mooy résultat yi tukkee fii ci Touba Darul Manaan ci centre de vote bi ñu xaar leen
wan leen li nga xam ne nag moom moo fiy tukkee Bassirou Diomaye Faye jamono ji 4 bureau de vote yi nga xam ne nag jot nañoo taf li nga xam ne moom moo di seeni résultat ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye moo ci jiitu ak écart bu rëy ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba topp ci yeneen candidat yi kenn ku ne am li nga xam ne nag moom moo di 1% ñenn ñi am li nga xam ne moom moo di 0 voix nañu xaaraat duma national jamono jii de mën nañ ne li nga xam ne moom moo jot a xewagoon fii mën nañ koo tudde li nga xam ne moom moo di duma national parce que ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye jiitoo na li nga xam ne moom moo di yeneen candidat moom am na li nga xam ne moom moo di 270% ci bureau de vote bi nga xam ne moom la ñu mujjee daal di xool mu ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba itam daal di ci topp nañu xaar yeneen résultats yi nga xam ne nag dana daal di génn ci bureau de vote yi 83 bureau de vote yi nga xam ne nag jamono ji ñoo fi daal di des abonné leen nag te partagé li nga xam ne nag moom moo di live bi j'aime leen li nga xam ne nag moom moo di vidéo bi bu ko defee dañuy dox ci kanam xool yeneen centre de vote yoo xam ne nag jot nañoo taf li nga xam ne moom moo di seen résultat jamono ji nag ñoo ngi fi nga xam ne moom moo di ci Daarul Manaan centre de vote yi nga xam ne nag ñoom ñoo fi daal di nekk janook fi nga xam ne nag moom moo di arrondissement bu Ndam nañu xaar yeneen résultat génn ñu xool ba xam yeneen candidat yi daanañu def ki nga xam ne dañu def ni ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye gagné li nga xam ne nag moom moo di centre de vote waaye centre de vote yi fi jot a génn yëpp ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye di candidat bi nga xam ne Ousmane Sonko moo ko daal di jiital ci kanam ci askanu Sénégal gis ngeen ko noonu vidéo génn la bureau de vote numéro 39. Bureau de vote numéro 39, Dr Boubacar Camara, 2 voix, Cheikh Tidiane Dièye, 2 voix, Déthié Fall, 0 voix, Professeur Daouda Ndiaye, 1 voix, Habib Sy, 0 voix, Khalifa Ababacar Sall, 0 voix, Anta Babacar Ngom, 1 voix, Amadou Ba, 25 voix, Idrissa Seck, 1 voix, Aliou Mamadou Dia, 0 voix, Serigne Mboup, 3 voix, Pape Djibril Fall, 0 voix. 0 la wax Serigne Mboup 3 voix nga non Aliou Mamadou Dia 0, Serigne Mboup 3 voix, Pape Djibril Fall 0 voix, Mamadou Lamine Diallo 0 voix, Mohamed Boun Abdallah Dionne 0 voix, El Hadji Malick Gakou 0 voix, Ali Ngouille Ndiaye 0 voix, El Hadji Mamadou Diawo 1 voix, Bassirou Diomaye Diakhar Faye 272 voix, Thierno Alassane Sall 1 voix. Bureau de vote numéro 40. Bureau de vote numéro 40, Dr Boubacar Camara 0 voix, Cheikh Tidiane Dièye 1 voix, Déthié Fall 0 voix, Professeur Daouda Ndiaye 4 voix, Habib Sy 1 voix, Khalifa Ababacar Sall 1 voix, Anta Babacar Ngom 0 voix, Amadou Ba 25 voix, Idrissa Seck 2 voix, Aliou Mamadou Dia 1 voix, Serigne Mboup 1 voix, Papa Djibril Fall 3 voix, Mohamed Lamine Diallo 0 voix, Mohamed Boun Abdallah Dionne 0 voix, El Hadji Malick Gakou 0 voix, Ali Ngouille Ndiaye 1 voix, El Hadji Mamadou Diawo 0 voix, Bassirou Diomaye Diakhar Faye 262 voix, Thierno Alassane Sall 3 voix. Bureau de vote numéro 40. ak 39. léegi nañu waraat yeneen bureau de vote ñu waraat li nga xam ne moom moo di yeneen bureau de vote yoo xam ne jot naa génnaat ak ñen ñoo fi daal di jiitu numéro 51 jamono ji génn nañ ñu ngi koy taf nii bu ko defee ñu wan leen li nga xam ne rek moom moo fi daal di tukkee
nañu xaar li nga xam ne moom moo fi daal di tukkee. donc loolu la bëggoon jeex na. ah sinon jàmm am. kontaan nañ ci yéen. gars yi ñoo. mais li ma naqari mooy sama ndog yi mën na ñëw. ñoo gën a sonn ñëpp. pour yàlla dama am ay ndog yu bëri ma toog kër ga. Bureau de vote numéro 52, Dr Boubacar Camara, 3 voix, Cheikh Tidiane Dièye, 1 voix, Habib Déthié Fall, 0 voix, Professeur Daouda Ndiaye, 4 voix, Habib Sy, 0 voix, Khalifa Ababacar Sall. Khalifa Ababacar Sall, 94. Amadou Ba, 23 voix, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, 258 voix. Amadou Ba 23. Bureau numéro 53. Docteur Boubacar Camara 1 voix, Cheikh Tidiane Dièye 3 voix la. Déthié Fall 0 voix, Professeur Daouda Ndiaye 2 voix, Habib Sy 0 voix, Khalifa Ababacar Sall 1 voix, Anta Babacar Ngom 1 voix, Amadou Ba 30 voix. Idriss Seck 2 voix, Aliou Mamadou Dia 1 voix, Serigne Mboup 3 voix, Papa Djibril Fall 3 voix, Mamadou Lamine Diallo 0 voix, Mohamed Boun Abdallah Dionne 0 voix, El Hadji Malick Gakou 0 voix, Ali Ngouille Ndiaye 0 voix, El Hadji Mamadou Diaw 0 voix, Bassirou Diomaye Diakhar Faye 262 voix, Thierno Alassane Sall 0 voix. Bureau de vote numéro 53 la. Docteur Boubacar Camara 0 voix, Cheikh Tidiane Dièye 1 voix, une voix, Déthié Fall 0 voix, Professeur Daouda Ndiaye, Professeur Daouda Ndiaye 1 voix, Habib Sy 0 voix, Khalifa Ababacar Sall 3 voix, Anta Babacar Ngom 1 voix, Amadou Ba 26 voix, Idrissa Seck 1 voix, Ali Mamadou Dia 0 voix, Serigne Mboup 8 voix, Papa Djibril Fall 2 voix, Mamadou Lamine Diallo 0 voix, Mohamed Boun Abdallah Dionne 2 voix, El Hadji Malick Gakou 0 voix, Ali Ngouille Ndiaye 1 voix, El Hadji Mamadou Diaw 0 voix, Bassirou Diomaye Diakhar Faye 266 voix, Thierno Alassane Sall 1 voix. Bureau de vote numéro 57 ñu ngi ci centre de vote bi nga xamante ni moo nekk ci Darou Marnane jàkkaarloo ak sous préfecture bi. Bureau de vote numéro 57 docteur Boubacar Camara 0 voix, Cheikh Tidiane Dièye 0 voix, Déthié Fall 0 voix, Professeur Daouda Ndiaye 1 voix, Habib Sy 0 voix, Khalifa Ababacar Sall 0 voix, Anta Babacar Ngom 0 voix, Amadou Ba 19 voix, Idrissa Seck 2 voix, Ali Mamadou Dia 1 voix, Serigne Mboup 3 voix, Papa Djibril Fall 0 voix, Mamadou Lamine Diallo 0 voix, Mohamed Boun Abdallah Dionne 0 voix, El Hadji Malick Gakou 0 voix, Ali Ngouille Ndiaye 1 voix, El Hadji Mamadou Diaw 0 voix, Bassirou Diomaye Diakhar Faye 285 voix, Thierno Alassane Sall 0 voix. Mata. Centre de vote Touba Darou Marnane. Bureau de vote 73 docteur Boubacar Camara 0 voix, Cheikh Tidiane Dièye 0 voix, Déthié Fall 1 voix, Professeur Daouda Ndiaye 0 voix, Habib Sy 0 voix, Khalifa Sall 1 voix, Anta Babacar Ngom 0 voix, Amadou Ba 24 voix, Idrissa Seck 1 voix, Aliou Mamadou Dia 1 voix,
Serigne Mboup 6 voix, Papa Djibril Fall 3 voix, Mamadou Lamine Diallo 0 voix, Mohamed Boun Abdallah Dionne 1 voix, El Hadji Malick Gakou 0 voix, Ali Ngoundiaye 0 voix, El Hadji Mamadou Diawo 0 voix, Bassirou Diomaye Diakhar Faye 244 voix, Thierno Alassane Sall 2 voix. Bureau de vote numéro 74, centre de vote Touba Darou Marnane. Docteur Boubacar Camara 1 voix, Cheikh Tidiane Dieye 4 voix, Déthié Fall 1 voix, Professeur Daouda Ndiaye 1 voix, Habib Sy 1 voix, Khalifa Ababacar Sall 4 voix, Anta Babacar Ngom 0 voix, Amadou Ba 18 voix, Idrissa Seck 0 voix, Aliou Mamadou Dia 1 voix, Serigne Mboup 3 voix, Papa Djibril Fall 4 voix, Mamadou Lamine Diallo 1 voix, Mohamed Boun Abdallah Dionne 0 voix, El Hadji Malick Gakou 0 voix, Ali Ngoundiaye 0 voix, El Hadji Mamadou Diawo 2 voix, Bassirou Diomaye Diakhar Faye 241 voix, Thierno Alassane Sall 3 voix. Centre de vote Touba Darou Marnane, bureau de vote numéro 76, Docteur Boubacar Camara 3 voix, Cheikh Tidiane Dieye 0 voix, Déthié Fall 0 voix, Professeur Daouda Ndiaye 2 voix, Habib Sy 1 voix, Khalifa Ababacar Sall 2 voix, Anta Babacar Ngom 1 voix, Amadou Ba 25 voix, Idrissa Seck 0 voix, Aliou Mamadou Dia 1 voix, Serigne Mboup 5 voix, Papa Djibril Fall 2 voix, Mohamed Boun Abdallah Dionne 0 voix, Mohamed Lamine Diallo 0 voix, Mohamed Boun Abdallah Dionne 0 voix, El Hadji Malick Gakou 0 voix, Ali Ngoundiaye 1 voix, El Hadji Mamadou Diawo 0 voix, Bassirou Diomaye Diakhar Faye 254 voix, Thierno Alassane Sall 3 voix. Bureau de vote numéro 78, centre de vote Touba Darou Marnane, Docteur Boubacar Camara 4 voix, Cheikh Tidiane Dieye 1 voix, Déthié Fall 1 voix, Professeur Daouda Ndiaye 2 voix, Habib Sy 0 voix, Khalifa Ababacar Sall 0 voix, Anta Babacar Ngom 0 voix, Amadou Ba 20 voix, Idrissa Seck 0 voix, Aliou Mamadou Dia 0 voix, Serigne Mboup 4 voix, Papa Djibril Fall 0 voix, Mamadou Lamine Diallo 1 voix, Mohamed Boun Abdallah Dionne 1 voix, El Hadji Malick Gakou 0 voix, Ali Ngoundiaye 0 voix, El Hadji Mamadou Diawo 0 voix, Bassirou Diomaye Diakhar Faye 268 voix, Thierno Alassane Sall 4 voix. Bureau de vote numéro 78, centre de santé Touba Darou Marnane. voilà kon mbokk yi bureau 78 ci la ñu jógee léegi gis ngeen li nga xam ne nag moom moo di écart bi nga xam ne kii di Bassirou Diomaye Faye gagné na ci li nga xam ne nag moom moo di 268%, waaye itam ki nga xam ne moom moo di candidat APR bi di ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba am na li nga xam ne moom moo di 200 voix. bu ko defee nag dañu xaar yeneen bureau de vote yi bu ko defee wan leen li nga xam ne nag moom moo fa daal di juddoo bureau de vote yi nga xam ne jot nañu cee jaar jamono ji ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye moom moo fa daal di jiitu def li nga xam ne nag moom moo di moom ay résultats am day def li nga xam ne nag moom moo di 200 et quelques % jëm ci kaw waaye itam par rapport ak ki nga xam ne nag moom moo di candidat bu Benno Bokk Yaakaar di ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba écart bu rëy la kay ki nga xam ne nag moom moo di Bassirou Diomaye Faye di jiitoo fi nga xam ne nag moom moo di ci centre de santé yi nga xam ne nag moom moo nekk fii ci Darou Marnane waaye itam janoo fi nga xam ne moom moo di ci arrondissement bu Ndam kon nag nañu xaar yeneen i résultat daal di génnaat jóge nañ ci li nga xam ne nag moom moo di 78 waaye itam jaar ci li nga xam ne nag moom moo di ci 77 ñëw ci li nga xam ne moom moo di 76 mu mel na nag candidat bi nga xam ne nag moom moo di candidat bu Pastef bi la wala sax ñu ne coalition Diomaye président moom moo jiitu ak écart bu rëy a rëy ki nga xam ne moom moo di moom moo di Amadou Ba fi nga xam ne moom mooy centre de vote yi nga xam ne moom moo nekk fii ci fi nga xam ne nag moom moo nekk fi nga xam ne moom moo jàkkaarloog
arrondissement bu Ndam gis ngeen ko noonu ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba am na li nga xam ne moom moo di 18% ci bureau 74 waaye itam ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye am na li nga xam ne nag moom moo di 240 voix Thierno Alassane Sall am li nga xam ne nag moom moo di 3 voix ki nga xam ne moom moo di Alhaji Mamadou Diaw am li nga xam ne moom moo di 2% Aly Ngouille Ndiaye am li nga xam ne moom moo di 0% waaye itam ki nga xam ne nag moom moo di Alhaji Malick Gakou am li nga xam ne moom moo di 0% ki nga xam ne nag moom moo di Mamadou Lamine Diaw am li nga xam ne moom moo di 1%. gis ngeen ko noonu kon nag nañu xaar yeneen centre de vote yoo xam ne danañu daal di tafaat li nga xam ne moom moo di seeni résultat bu ko defee ñu mën leen a wax li nga xam ne nag jamono ji moom moo fi xew jamono ji nag mën nañ ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo fi daal di jiitu buñ xoolee centre de vote yi nga xam ne nag jot nañoo génn li nga xam ne moom moo di seeni résultat kon nag nañu xaaraat yeneen mu daal di génn comme ni ko ñenn ji di waxee naan danañu mën a gagné li nga xam ne nag moom moo di élection présidentielle yi premier tour waaye itam buñ xoolee ci yi nga xam ne résultat yi nga xam ne jot naa génn fii ci Touba mën na wax ne yooyu le premier tour mën nañoo rafet njortu ne mën naa am bu fekkee résultat yi nga xam ne nag ñoom ñoo génnee centre de vote bi nga xam ne moom moo nekk fii ci Daaru Manaan waaye itam janoo ko fi nga xam ne moom moo di arrondissement bu Ndam ñu fi jot a génnegoon yëpp mën nañ ne bu fekkoon yeneen bureau de vote yi loolu la ñu génne wala sax ci dëkk bi yëpp mën nañ ne ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye jëlatul ñuy dem ci li nga xam ne nag moom moo di deuxième tour kon nag nañu xaaraat yeneen bu ko defee ñu génn léegi nañu wari xoolaat yeneen bureau de vote ba xam génne nañu yeneen résultat nañu dem bu ko defee ñu xool leen ci yeneen i bureau de vote ba xam seen résultat ñoom jot naa génn li génne woon fii daal jamono ji mën nañ ne ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo fi jiitoogun kon nag nañu wëyal xoolaat yeneen centre de vote yi nga xam ne nag ñoom ñoo fi daal di nekk ba tey fàttali leen ne ñi ngi fi nga xam ne moom moo di centre de vote bu Daaru Manaan léegi ñu ñëw ci bureau 20 ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba am na ci li nga xam ne moom moo di 22% waaye itam ki nga xam ne moom moo di Mamadou Boubacar Camara am na li nga xam ne moom moo di 0% Cheikh Tidiane Dièye 0% Déthié Fall 0% waaye itam professeur Daouda Ndiaye am li nga xam ne moom moo di 0% waaye itam Habib Sy am li nga xam ne moom moo di 0% ki nga xam ne moom moo di Khalifa Ababacar Sall am na li nga xam ne moom moo di 3 voix ki nga xam ne moom moo di Anta Babacar Ngom am na 1 voix ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba am na li nga xam ne moom moo di 22 voix Idrissa Seck 1 voix Aliou Mamadou Dia 0 voix Serigne Mboup 4 voix Pape Djibril Fall 3 voix Mamadou Lamine Diawo 0 voix Mouhamadou Boun Abdoulaye Dionne am 2 voix El Hadji Malick Gakou 0 voix Aly Ngouille Ndiaye 1 voix Aly Ngouille Ndiaye 1 voix Bassirou Diomaye Alhaji Mamadou Diawo mu ma topp am li nga xam ne moo di 0% ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye am 264% ki nga xam ne moom moo di Thierno Alassane Sall am 0%. léegi nañu xoolaat yeneen centre de vote ñu ñëw ci bureau 19 ki nga xam ne moom moo di Boubacar Camara am na ci 1% ki nga xam ne moom moo di Cheikh Tidiane Dièye am na li nga xam ne moom moo di 1% Déthié Fall 0%. professeur Daouda Ndiaye am 0% Habib Sy am li nga xam ne moom moo di 0% waaye itam Khalifa Ababacar Sall am 1% ki nga xam ne moom moo di Anta Babacar Ngom am 0% Amadou Ba am li nga xam ne moom moo di 18% Idrissa Seck 0% Aliou Mamadou Dia 3% Serigne Mboup 4% Pape Djibril Fall 2% ki nga xam ne nag moom moo di Mamadou Lamine Diaw am 0% Mouhamadou Boun Abdoulaye Dionne 0%. El Hadji Malick Gakou 0% Aly Ngouille Ndiaye 0% El Hadji Mamadou Diaw 0% Bassirou Diomaye Diakhar Faye am 257% ki nga xam ne moom moo di Thierno Alassane Sall am 0%. léegi ni ñu wéyalaat xool li nga xam ne nag moom moo di yeneen centre de vote yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii jamono ji nag écart bu rëy mën nañ ne moom moo fi jot a amagun ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaw léegi ñu dem ci bureau 19 ba tey bureau 17 bokk ñu dem ci bureau 17
wax leen li nga xam ne nag moom moo fi jot a génn. ñu ngi ba tey fàttali leen ñu ngi ci centre de vote bi nga xam ne nag moom moo nekk fii ci Darou Marnane waaye itam jënook arrondissement bu Ndam bu ko defee dañu leen di wan li nga xam ne nag moom moo di résultat yi nga xam ne nag jamono ji moom moo fi daal di tukkee. ñoon ko noonu dañu xaar ki nga xam ne moom moo di Boubacar Camara am na 0% ki nga xam ne moom moo di Cheikh Tidiane Dieye 0%. Déthié Fall waaw léegi kon comme ni mu ko waxee Amadou Ba am na li nga xam ne moom moo di 32%. ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye am li nga xam ne moom moo di 246 voix. léegi kon nag nañu xoolaat yeneen yi ba tey ñu ngi fi nga xam ne moom moo di centre de vote yi nekk ci Darou Marnane abonné leen te partage li nga xam ne nag moom moo di live bi waaye itam j'aime li nga xam ne nag moom moo di vidéo bi mbokk yi. ñu ngi ci centre de vote numéro 16 ki nga xam ne moom moo di Boubacar Camara 0%, Cheikh Tidiane Dieye 0%, Déthié Fall 1%, Habib Sy 0%, Khalifa Ababacar Sall 0%, Anta Babacar Ngom 0%, Amadou Ba 16%, Rose Wardini bokku ci, Idrissa Seck 0%, Aliou Mamadou Dia 1%, Serigne Mboup 2%, Papa Djibril Fall 3%, Mamadou Lamine Diallo 2%, Mouhamadou Boun Abdallah Dionne 0%, 2%, maire juum yi la 0%, 283%. ki nga xam ne moom moo di Thierno Alassane Sall am une voix. léegi nañu jàll xoolaat ci yeneen bureau de vote yi mbokk yi résultats yi jot a génn léegi nañu wéyal numéro 86 boobu ñëwoon nañ ci 85 ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba am na ci 30%, ki nga xam ne moom moo di ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye am 264%. nañu wéyal ba tey wala li nga xam ne moom mooy résultat yi ba tey ñoo ngi ci ñi ngi centre de vote bu Darou Marnane ba tey ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba am na li nga xam ne moom moo di 19%, Serigne Mboup 2%, ki nga xam ne moom moo di Papa Djibril Fall 3%, waaye itam ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye am 274%. léegi ñu ñëwaat ci bureau 82 ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba am na 19%, ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye am 264%. kon nag mbokk yi loolu moo jot a génn nañu wéyalaat ba tey xoolaat yeneen bureau de vote yoo xam ne ba xam danañu daal di génnewaat ay mbir en tout cas daal tendance yi fi jot a amagoon daal jamono ji ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo fi jiitoo ak écart bu rëy a rëy. ak écart bu rëy a rëy jamono ji nag li tendance yi nga xam ne jot naa génn waaw saay ki leen ma dog waay café madame yi defal ma café ma dog téel ma ni ndox mbokk yi kon jox leen dig daje ba ci kanam ñu xoolaat yeneen centre de vote yi nga xam ne ñoo nekk fii ci département bu Mbacké kon nag dañu fas yéene ndogu waaw donc jublu ci li nga xam ne nag moo di ndogu yi léegi ci kanam tuuti danañu reprendre beneen live li nga xam ne nag moo di
li fi jot a am jërë ngeen jëf. ma live dama ko naye daj. ay 200 rek ngay dégg.